allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa maulana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al ansam mooy ki ëpp ñëpp kersa wa sallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp wàcc xal ni yàlla nag ma defee xendoo fa yonent bi jaayi ci darajaam xayira xasam may ngën ci surga bu koy liggéeyal mun yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax daakiri julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam Muhammad moomee mooy kan mu ne mooy al ahsam buñ ko waxee afalu tafdil la min al hasamatu mooy wahiyal waqaaru wa sakinatu buñ ne ahsamu naasi mooy ay ak sorum waqaaran mooy koo xamee ne ku wegu la ku xam boppam la ku am dal la bariwut ay yëngatu foo ko fekk itam du nekk ci bi nit ñi di jaxasoo ñoom di weerante waaye dafa am dal wegu bu dee làmmiñam wegu na du wax kenn loo xam ne dana ko naqari ay cëram itam du lor kenn waaye itam ci xeeti dalin yëpp boo ko ci nattee fekk ko ci moom waaye nit ñëpp boo dajaloon wegu guñ wegu da nga fekk ci nit ñi ñoo xamee ne dañ naan la diw de ku neex a jëflanteeg la ku wegu la boo dajalee xeetu kersa yooyu xeetu mbañag rus yooyu yëpp tabaarakallaa te ñu taamu ko ci nit lépp boo ñëwee da ngay fekk yonent moom muy afaalu tafdil kon sifa la boo xamee ne ni nga koy melalee ci nit ñi naan nit ki de ku am kersa la léeg-léeg nga ne kii de ku bëri kersa la léeg-léeg nga ne kii de kenn melul ni moom ci kersa boo ñëwee ci yonent moom sifa boobu tabaarakallaa moom afaalu tafdil la ca donte ka nga koy tëkkalee kooku nekkul ci afaalu tafdil kon daal buñ ne afaalu tafdil minal hasama mooy alwaqaaru wa sakina te ñaar yooyu ci la lépp dajee mboolem xeeti yiw yi xeeti mbaax yëpp mi ngi dajee ci diggante wegu ak dal tabaarakallaa ndax boo wegoo dal tabaarakallaa ñëpp danañ la naw mooy loo xam ne boo ko yoree ñëpp naw la waaye boo ko ñàkkee ñëpp mën nañ laa bañ a naw moo tax yonent bi ne kersa daal léppam yiw la am na fu mu waxee ne sax mooy genn wàllu imaan gëm yàlla am na foo xamee ne dam ne maanaam ci ñëpp la gën waaye rawatina nag ku mel ni jigéen ak lu mel ni xale ci ñoom la ñaar lañ ko gën a soxla waaye soxla nañ ko sax nag ci mag muy kersa gis nga jànq bu tollee ci waxtu dem borom kër ni muy amee kersa wala ñi muur ko muy sëy ni muy amee kersa jigéen bu tollee foofu day am kersa lool rawatina góor ñi di ko seet si rawatina góor goo xam ne mosul koo xam ñëw seet si ko ngir bëgg koo takk soxna ni muy rusoonteeg moom tabaarakallahu yonent bi moo ko ëpp kersa kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal mooy ki ëpp ñëpp kersa ba tey Ibnu Abbas muy Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma dafa wax ne yonent bi nee na ismi fil qur'ani muhammadin wa fil injili ahmada wa fi tawrati ahid ndax li anni ahidu ummati ani naari dañuy nekk li jëlee ci Abdullah Ibnu Abbas moo wax ne yonent bi nee na sama tur ci biir alquran kooku muhammad la ndax xeetam yëpp miin nañ turam yu bëri ya turam yi lu ñuy bëri ismu alam bi muhammad tabaarakallahu mooy tur wa dëgg-dëgg moo tax moo nekk ci alquran donte alquran bëri na tur yonent bi waaye nag noonu tabaarakallahu boo demee ci injil ahmad moo fa nekk moo tax Iisaa bi muy déclaré nitam ña dana leen yaa bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'diya ismuhu ahmadu la leen waxoon ndax ahmadu moo gënoon siiw ca téeréem ba donte sax am na yeneen tur yu fa nekkoon waaye nee na ca tawraat téere bi nga xamee ne ci lañ wàccoon yonent yàlla Musa kooku tabaarakallahu mu ngi fa tuddoon ahid moo gënoon siiw donte bëroon na fa ay tur mooy ahidun ndax li ani ahidu ummati ani naari lu tax mu tudd ahid te bokk na ci tur yuñ jàng sànq ci gannaaw te firoon nañ ko mooy koo xamee ne dafa sax ci dëgg walis lépp lu du dëgg jaar ci yoon siraatal mustaqim wan gannaaw wépp yoon waaye itam noonee yowmal qiyaam itam la koy defee aw xeetam moo tax boo demee ci téere boobu bi tawraat nee na ahidun li anni ahidu ummati ani naari li tax mu tudd ahid mooy dafay jàngal aw xeetam ñi wali safara dem aljana mooy dafay jàppale xeetam jénga xeetil leen rammu leen ñi sëri safara dem aljana ñu ne kon kooku mooy ahidu ummati ani naari kooku boo demee ci tawraat téere boo xam ne moom lañu wàccoon ci yonent yàlla Musa tabaarakallah noonu ko fay fekkee kon ahid ni mën a tekkee ci àddina mooy ki jaar ci dëgg di ci jaaral ay nitam noonu la mën a tekkee ëllëg yamal qiyaam mooy ki nga xam ne moo leen di fekk ci xeeti njàqare ak musiba yëpp mu jengal leen ñi wari safara ñi dem aljana am na beneen turuñ romboon ñi koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam
muy aaqisu bil hujusaat defe naa ne jàngoon nañ ko sax boo demee ci hadisu Jaabir ba ci Abdullah ibn Abbas sax nettali na ko ci maanaa aaqisu bil hujusaat niñ ko firee woon donte day firi loolu waaye ni ma la waxee day am ci baati arab yoo xam ne dafa am lu muy firi ci àddina am li muy firi ëllëg yawmal xiyaam am lu muy firi ci àddina am lu muy firi ëllëg yawmal xiyaam boo demee ci hadis ba moo nga xam ne imaamu Ahmad solo na ko mu jëlee ci Jaabir radiyallahu taala anhu moo xam ne yonent bi nee na dégg nga masali wa masalukum ka masali rajulin awqada naaran fa ja'ala al firasa wal janaadibu yaqahna fiha wa huwa yasbawna anha wa ana aqisun bi ajisikum wa antum tuflatuuna min yadaya yonent bi nee na man daal sama mbir ak sama mbiri xeet boo leen di misaal dafa mel ni ku nekk ci jéeri ji taal si bu rëy safara wi di takk rek su ko defee nag bu ko gunóor yi gisee ñëw ci bu ko njéeréer yi gisee ñëw ci lupa yi di ci ñëw xam nga lupa xeeti daab yi dañoo bëgg safara ndax lu tax leer la moo tax bu tàkki rek dañuy daw ñëw léegi nag daw gi ñu daw di ñëw léeg-léeg sax nga gis ku ci loru te fekk ñoom lañ doon def mooy dañu wut si leer waaye bu ñëwee sax dañu lakk ci biir nee na sama xeet ak man mi ngi demee ni da koo misaale ci loolu bu yowmal xiyaamee nag man maay jàpp ci seen ndig yi tabaarakallahu su ko defee nag wulis leen safara muccal leen ci safara ba du ngeen tàbbi safara moo tax nag mu misaal ko ci anam boobu kooku Jaabir nettal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne masali wa masalukum ka masali rajulin awqada naaran fa ja'ala al janaadibi wal faraasu yaqahna fiha wa huwa yasubuhuna anha wa ana aqisu bi wujisikum ani naari wa antum tafalatuuna min yadiya kooku rawaahu muslim sax nettali na ko. kon aqisu bil wujusaat boobu ñu romboon manes nga ko firee ba tey mooy kiy jàpp ci ndigi aw xeetam mooy kiy jàpp ci seen ndig maanaam ñi wali safara mu tàbbale aljana ndax al hujusaat jamho la jamho hujsatin mooy manqidul isaari wa sarawili nit ki buy takk geñ gi nekk ci tubay bi sa tubay boo koy yeew gis nga fi tolloog ndigili foofu la moo tax baat bi ñi koy def isti'aaratan baxda isti'aara dañ koy ab di ko jëfandikoo ci maxnaa yu bari muy baatu hujsa noonu lay tekkee sax ay saal moo xam sambur bi nga xam ne nit ñi dañ fay nekk seetaan télé wala kër gi nga xamee ne tabaarakalaahu dañ fay nelwee wala sambur bu ñuy nelwee yooyu yëpp hujsa da koy tekki ba ci saal yooyu ma ko firee woon sax da koy tekki dégg nga tabaarakalaahu mook hujraat mën nga ne benn maxnaa rek la hujusaat ak hujraat benn maxnaa la waaye maxnaa bi dégg nga mën nga koo firee rek al aqsu bil hujusaati yonent bi bu yomal qiyaamee mooy jàpp ci ndig xeetam bu ñu naroon dem safara mooy jàpp ci seen ndig su ko defee sànjaleen aljana ñu wali safara ndax hujjatun mooy manqudul isaari wa sarawili kon kooku istihaara la dañoo jël baat bi maanaam askanale ko maanaam tabaarakallahu ndigi aw xeetam moo ciy jàpp su ko defee nag yóbbu leen aljana ñu wali safara. boo demee ci Ibnul Usmayni toxal bi mu toxalee jëlee ci Jaabir ibnu Abdullahi radiyallahu anhuma mu wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax gi mu wax ne masali wa masalukum ka masali rajulin awqada naaran nee na araada nabi alayhi salaatu wasalaam yaasal masali an yubayyina haaluhu maa ummati alayhi salaatu wasalaam wa sakara anna haasil haal ka haali rajulin fi bariyatin awqada naaran fa ja'ala al janaadibu wal faraas yaqahna fiha wal janaadibu nawhun min al jaraadi amal faraasu na ko maxruufun Jaabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim na mu ci hadis bii mu ni da ciy misaal mbiri boppam ak mbiri aw xeetam maanaam mbiram ak mbiri mu misaale ko ni maanaam aw waay joo xam ne dafa taal ci jiiri ji safara njéeréel yeeg lupaay ñëw di ci dal mu di leen lakk yomal xam nag xeetam buñ nar a def safara mooy kiy dox seen digganteeg safara tàbbaleen aljana kon nee na loolu rek moo tax misaal ko nag ci waay joo xam ne dafa taal ci jiiri ji lupaay njéeréel ñëw di ci dugg mu di leen lor kon tabaarakallahu yàlla na yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kenn du yonent bi kon yonent bi nee na ana aqisu bi awsaatikum la an jeekum mina naari damay jàpp ci seen digg yéen sama xeet su ko defee ma musal leen ci safara kon bu ñu ne alhujusaat mooy isti'aaratun ba'da isti'aara bay nettali hadisa li tax ma ne maxnaa bi moo gën a dëppoo ak loolu parce que hadis ba mu koy nettali dafa indi sax al aqsu sadaqaati te boo xool sëñ bi ni mu koy dee ci muqaddamatul xidma dafa indi al aqsu bil hujusaati indi al aqsu bi sadaqaati kon nga war a xam ne kon maxnaa boobu moo gën a jaar yoon wax naa la tur wu ci nekk mën naa tekki ñaari maxnaa dégg nga am na tur yoo xam ne dafa am lu muy tekki cër na dégg nga te boo ko firee noonu ba tey baax na noo ko dégg rek baax na am tur yoo xam ne dafa am lu muy tekki la ñu xam ba tey boo ko firee noonu baax na comme maanaa bii nag moo gën a dëppoo comme li alquran xusu min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkiihim bihaa ba muy nettali hadis bi di ko sara ba tey indi na ay jooju
da caa boole ba tey bi mu indi al aqsu bil hujusaati da caa boole al aqsu bi sadaqaati kon yonent bi daan na jël ci alalam daan ko saraxe waaye daan nañ ko jox saraxe te daaw ko daan lekk ndax du daan lekk saraxe waaye da ko daan saraxe waat kon tabaarakallaahu hadis boobu abi hurayrata nettali na ko ñu bari solo nañ ko mu des hadis boo xam ne kon tabaarakallaahu mooy hadis bu wér kon fii mu ne al ansam mooy ki ëpp ñëpp kersa mooy ki nga xam ne léppam kersa la bu daan dox kersa gi feeñ bu daan wax kersa gi feeñ bu daan jëflante kersa gi feeñ bu daan tëddi nelaw sax kersa gi feeñ wallahi laasim lépp kersa googu da ko amoon rawatina nag kim gënoon a rus am ci kersa mooy Seydina Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu waaw kon nag allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al ansam mooy ki ëpp ñëpp kersa léppam kersa loon léppam rek ndax nee na kersa lépp yiw la wasallim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yëpp waaye nag wàcc an li yàlla nag ma defee xendoo fa moom bi jaayi ci darajaam xayra xasam mooy ngën ci ab bëkkanik bu koy liggéeyal ngën ci ab surga bu koy liggéeyal alxasab mooy surga boo xam ne da koy liggéeyal loolu nag yàlla may na ko parce que wax na xasida yu bari ne mboolem ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa qutali baynal wara taqdima yàlla moo ko ci jiital moo ko yëkkati mu féetee leen kaw ñoom ñëpp di nga qadamanillahu alal qudaami bil muntaqa musabital aqdaami kon loolu wér na boo demee ci xasida attaaba wax na ko fa kon nag gannaaw ba nga jullee ci yonent boobu sëlmal ci moom julli ci waa kër mag saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma def fa yonent bi ci darajaam moo doon gën ci ab surga allahumma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan sel yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al adhaj mooy ki gën a tar ñuulaayu bët al adhat mooy ki gën a tar weexaayu bët wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yëpp wa fi ni yàlla nag ma fegalee bi jaayi ci darjam kulla awet bépp yoon wu dëng wuuteeg yoonu siraatul mustaqim rek fegal ma ko boobu fa jaar mun yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi du sunu sang waaye nag du sunu kilifa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabaarakallahu turam di muhammad moomee mooy al adhaj biñ ko waxee mooy bu dee bëtam yi la ca war a weex dafa weex tàll maanaam nekkul ne dafa am xeeti weex yoo xam ne da ngay gis bëtu nit koo xam ne dana weex na xam waaye nga gis ci ay putu pant lu mel ne lu xonq wala lu mel ne beneen couleur la lay jox léeg-léeg nga gis sax bët yu weer tax day am ci nit ñi loolu yëpp am na ñoo xam ne nag lu leen di dab la am ñoo xam ne dañ koy judduwaale léeg-léeg lu mel ne xeeti saxaar si day xonqal bët day soppi bët am na ñoo xam ne ba tey li koy waral mooy yenn saxaar yuy dugg ci seen jëmmu mooy faral seen bët yi di xonq waaye loolu day wane rek ne dañoo manqué ab taar yonent bi sallallahu alayhi wasallam taaram dafa mat sëkk dégg nga bim juddoo ba kerek muy wuy ci boromam mboolem loo xamee ne day lakki ci aduna wala muy saxaar ak seeni safaan yépp dañoo ruso dugg yonent bi dañoo ruso lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga ko moom lu yàlla bind lu ne rek bokk rek nit ta nga xamee ne loolu day soppi bindub nit ki loole ci boppam dafa rusoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bëtam yi mosuñee dëñ la ca war a weex da weex la ca war a ñuul kukku kooku mooy al adhaj mooy koo xam ne peru bët bi dafa tar ci ñuulaay waaye weexaay ba itam dafa tar ci weexaay ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne day wane taarum nit ki waaye seen safaan day wane ne nit ki kat taaram manqué na muy lu mel ni bët bu xonq cur wala bët boo xamee ne day mel ni day am deret donte yonent bi amoon na ko tuuti waaye loolu lu rafetoon la ci bëtam sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmaina kon yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad al adhaj mooy aji tar lu ñuy tuddee ñuulay bët ak weexaay ba wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp wa fi ni yàlla na nga fegalee di jaay ci darja yonent bi ku lay waj bépp yoon wu dëng kon danga naan képp koo xamee ne tar na ñuulay bët wala weexaay bët kooku adhaj la ci yow avant lu tafdil ba tey mooy ki gën a tar nga koy firi mooy ki gën a tar ñuulay bët ak weexaay bët mu teg ci allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadinil adwam
wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sabitni bi jaahi fi nahjatil aqwam mu ne allahumma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al adwam mooy ki gën a xonq ñëpp wa sallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wa sabitni yàlla nag ma saxalee bi jaayi ci darjaam fii nox ji ma jaar ca ngiram ma al aqwam mooy yoon wi gën a jub te mooy yoonu siraatal mustaqim mun yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne ñooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad moomee mooy al adwam da ngay bàyyi xel ne sëñ bi nag dafa nekk ci jëmmi karkaram bi di ko tagg al adwam boo demee ci téere bu tudd kitaabul muqaddas al adwam xam nga ni ko ñeen ñi di firé mooy dafa bay ko ci adda imu dawman maanaam koo xam ne xëy na dafa sax ci lu baax nga xam ne mooy ki gën a sax ci lu baax boo ko doon firi da nga naan mooy al adwam mooy ki gën a sax ci jëf yu baax yi waaye al adwam ci xebraaniyatu ci ismul arabiya rek mooy ci tur arab mooy al ahmar mooy ki gën a xonq ñëpp comme li sëñ bi waxoon léegi al abyad mooy ki gën a weex ñëpp fii ba tey al adwam bi firi mi gën a wér mooy boo demee ci téere boobu di kitaabul muqaddas nee na al ahmar ci làkku ibraniya kooku tabarakallahu mooy ahmar mooy ki gën a xonq ñëpp waaye xonqaay boo xam ne moom yonent bi ayib nekkul ca du karkaram ba du jëmm ja du cëre dafa mat sëkk dégg nga xonq cur waaye nekkul na xonqaay bi dafa ëpp weexaay ba lépp waxoon naa le dañ ko milaas sëñ Tuubaa nee na dañ koo jaxaseeg bi xomratin tabarakallahu bayaaduhu musur ba bi xomratin ca jas bu ba mu yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki gën a xonq ñëpp waaye xonqaay boo xam ne amul benn ayib yàlla nga sëlmal ci moom julli ci moom sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma saxalee ci darajaam ma jaar ca ngiiram ba gën a jub ngir ma nga xamee ne mooy ngir ma gën a jub te mooy yoonu siraatal mustaqim nag ma saxal ma jaar ca coow ci saay rek baatin allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin al arja wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi walifta bi jaahi abwaab hikmatika allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax daak di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al arja mooy ki gën a lënk ci xalaat bu rafet wa sallim yàlla nga salma ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp woof tax yàlla nga hubbil lii ñeel ma bi jaayi ci darja yonente bi abwaaba hikmatika say buntu xam-xami njëriñ mu ne yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonente bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy al arjah bii bokk nag bañ rombon bee moom moo doon xel waaye xalaat lépp lu ñuy xalaatam moo ci gën a rafet xalaatam moo ci gën a jub xalaatam moo ci gën a tegee ci yoonu siraatal mustaqim lépp luñ mën di diisoo di ko xalaat rek moom ba xalaatam day gën a rafet sallallahu alayhi wasallam dégg nga kon yow sunu borom yàlla na ngay julli faaw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad al arjah mooy ki gën a lëng ci xalaat bu rafet bépp xalaatam moo ci gën a rafet mooy yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na ma hubbil ci darja yonent bi say buntu xam-xam yi njëriñ mooy buntu hikma nag képp kuy jàng xasida yi muqaddamatul xidma moos du ñàkk suñu borom def ci xam-xamu hikma mooy tabarakallahu mel ni Luqmaan wala mel ni Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ci xam-xam ak yéemi kon yàlla na ma may ci barke bi yonent bi mooy nga hubbil ma mboolem bunti xam-xam hikma waxut sax buntu ba waaye buntu yëpp na nga ko hubbi mu jàkkaarloog sama xol allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin al arham wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al sadri bi jaahi wiha al asrari wal hikami allahumma yow sunu borom ba tey noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al arham mooy ki ëpp yërmande ñépp mooy ki nga xam ne xolam moo ëpp mboolem xoli yërmande wa sallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla nga def sadri sama dënn bi jaayi ci darajaam wihaal asraar yi muy ndabal sekri yi wal hikami ak xam-xamu hikam yi mu ne yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki nga xam ne mooy al arham ba tey afaalu tafdil la mboolem xeeti sifa yi ngay melal nit ki naan diw de ku bëri yërmande la diw ak bëri yërmande xam nga yii yëpp dañ koy wax nit arham boobu nag moo taxoon mu mën a jokk mbokk bañoon kuy dog mbokk lool dégg nga ndax lu gën a bon te mën a yóbbu nit ki safara mooy di dog mbokk te loolu borom xol bu bon koy def borom xol boo xam ne amul yërmande al arham daal mooy ko xam ne boo demee ci diwaanu soxara yi da ngay fekk buñ koy tagg ci wàllu yërmande ci xol lañ koy taggee
xolam moo ñeewantoon bëri yërmande moo tax mel na meloon kon yërmande nekk lu nekk ci loxo wala ci bopp wala ci nopp wala ci bët waaye xol bala kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doonoon ku ëpp yërmande ci xolam tabaarakallahu yërmande jo la woon na ba musrikoon yi nga xam ne daan nañ ko fitnaal di ko lor ca Makka bu neexoon yàlla ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp yàlla alag leen waaye lu ko nitam mos a def xoola Taayif rek boole nañ ko dofee ñi di ko sànni xeer lu ne ñu teg ko waaye lan lay wax allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun wala allahumma ihdi li qawmi fa innahum laa ya'lamuun yàlla na nga jigal wala na nga gindi sama nit ndax dañoo xamut dégg nga lor nañ ko fa ba tabaarakallaahu dégg nga gaañ ko gaañ yu métti yàlla na ko ba waxee ñi alag leen léegi mu ne déedéet bu leen alag xoog googu yërmande te ñooñu ay noonam lañ kat ay noonam lañ duur ay soppeem tabaarakallaahu def naa ne yonent bi wuute nag ñëpp kon kooku mooy al arham bépp yërmande nit dana bëri yërmande waaye am na loo xam ne boo ko defee mënu ko muñ yonent bi loo ko mos a def ci safaan rek keroog muñ na ko sallallahu alayhi wasallam kon kooku mooy ki ëpp yërmande xol ci mboolem bindee fi afalu tafdil la yàlla na nga julli ci moom sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na nga def sama dënn ci barke bi yonent bi muy wiha al asraari wal hikami asraar buñ ko waxee mooy xol boo xam ne daal asraar yi yàlla yëpp ci dajee ak xam-xam hikam yëpp ci dajee al wiha mooy ndab li nga raxas bam set nga duy ci yàpp wala loo bëgg li ngeen di bëgg loolu la ñuy wiha na mooy xol mooy ndabal yàlla moom ndax yàlla fi muy sotti ay leeram dégg nga mooy xol yàlla nee na xajuma ci asamaan ak suuf ak ci diggante bi waaye ci ndabul xol ci laa xaj mooy xolob jaam bi xolob jaam bi nga xam ne dafa set wicc kon sëñ bi xolam asraar yëpp ngi ci secret yàlla yëpp ak xam-xam hikam yëpp mi ngi ci xolam moo tax kon xasida Muqaddamatul Xidma boo koy jàng ba tey da ngay dem ba suñu borom day setal sa ndab lii di sa xol di ci duy secret ngay xam xaybu di ci duy ay xam-xam hikam loo wax day jaaxal nit ñi te buñ ko xoolee gis ko kon nag wajal yàlla nga def sa tiri sama dënn bi jaay ci barkeb yonent bi wiha al asraar yi muy ndabal secret yi wala hikam yi ak xam-xam hikam yi kon daal bi jaay ci darja yonent bi defal daal sama xol mu doon ndab loo xam ne secret yëpp dañ ci nekk xam-xam yi njëriñ yi hikma yëpp dañ ciy nekk ndax salaatu gi ñu romboon da ko waxoon na ko nag mu hubbil buntu xam-xam hikam yi fii nag mu ne xolam ci boppam su ko defee asraar yi nañ ci nekk hikam yëpp far nekk ci benn yoon mu dellu tegaat ci ne allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al araji mooy aji bonni ci xet wa sallim yàlla nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wa zama bi ak saabaam yépp wajal yàlla nga def bi jaay ci darajaam xaasal kitaab bi téere maxraja mu doon génn waay ci man min kulli dayxin bàyyi ko ci bépp xat-xat mun yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy al araj mooy koo xam ne xetam yëpp a teey maanaam amul lu teeyut ci moom boo ko jegee sax boo ko dand woon sax mu nekk ci biir kër gi nga nekk ci ëtt bi wala mbedd mi xetam mu ngi lay xañ sallallahu alayhi wasallam kon mooy yonent boo xamee ne mooy al araj mooy aji bonni ji mooy ko yore xet gu neex tabarakallahu waaye yàlla na ngi sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darajaam moom yonent boobu téere bii di Muqaddamatul Xidma mu doon génn waaye bàyyi ko ci bépp xat-xat su ko defee moom ca la bokk waaye yow mi koy jàng ba tey moo tax mu ne maxraja min kulli dayxin kon man mi koy jàng ak yow mi koy jàng ak sëñ bi ko bind yëpp kooku min kulli dayxin maxraja bu dee moom borom Tuubaa yàlla defal na ko ndax min kulli dayxin maxraja yàlla génn na ko ci bépp xat-xat boo xam ne dugoon na ca wala ñu dugal ko ca moo tax man yàlla nga defee ci barke bi yonent bi téere bii di Muqaddamatul Xidma muy génn waaye ci bépp xat-xat kon xat-xat bu nit mën a am tegtal leen ko Muqaddamatul Xidma nit xat-xat bu mën a am rek Muqaddamatul Xidma tabarakallahu mën na ko cee génne ndax téere bu yàlla barkeel la kon mu ngi noonu tabarakallahu allahumma yow sunu borom ba tey noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al aska mooy ki gën a sell ñëpp al aska mooy ki gën a laab ñëpp gën a sell ñëpp wasallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yëpp wàccaalu yàlla na nga ko def bi jaay ci darajam tabarakallahu amalan mu doon jëf saalihan juy aji sell juy aji yéwén musaka doon jëf ju ñu sellal rek mooy turu aska lu lay tekki rek moo tax nag mu ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy al aska mooy lépp lu sell lépp lu làpp moom dañ ko musal sax ci xeeti tër-tër yeeg
xeeti njuumte yi sax yàlla da ko cay sellal dégg nga lépp luy tilim tilim daal set na ci wicc moo tax nga dégg bu ñuy julli ci moom ne aska salaatillahi suma salaamoo da ngay dégg borom Tuubaa di ko wax salaat gi gën a sell gi gën a làpp gi gën a dolleku gi gën a yiwen bu dee nit koo xam ne dañ naan askala mooy ku laab ku mbiram yëpp yiwen ku mbiram yëpp defaru ku bakkanam defaru ku léppam baax loolu la yàlla soxla ci nit moo tax suñu borom na ko wama yudrika la'allahu yasaka dégg nga Abdullah ibn Umm Maktum ndax wama yudrika la'allahu yasaka aw yasakuru fatan fo sikra kon léeg-léeg nga gis ni rek xeeb ko fekk nit ki askala dégg nga bakkanam tarbiyu na bakkanam defar na bakkanam léppam baax na léppam yiw na nga gis ko rek walaay mu sol ay sagar nga xeeb ko fekk askala Abdullah ibn Umm Maktum ci ñooñu la bokk wama yudrika la'allahu yasaka léeg-léeg nga gis nit naw ko lool di ko màggal di ko joxe diya te fekk waxat xaaba man dasaa ca la bokk ñi seen bakkan tilim nukk yàlla ñu ci yàlla musal kon yonentu al aska mooy ki gën a sell ñëpp gën a laab ñëpp boo demee ci Taysiirul Asiir tur yi dana ko fa tuddee al musaka al aska mu ne jullil ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di Muhammad mooy ki gën a laab ñëpp gën a sell ñëpp gën a seet ñëpp yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga ko def ci darajaam muy jëf ju baax ju ñuy sellal kon wàccaal wu demir gi mën naa dellu ci wàccaal bi jaay yi xaasal kitaaba min kulli dayqin maxraj kon wàccaal wu yàlla na nga ko def moom xasida gi di muqaddamatul xidma bi jaay ci barke bi yonent bi xamalan muy jëf saalihan ji yiw musakaat doon ju ñuy sellal muy jëf joo xamee ne yàlla rek ci nekk leneen taxut dara raxut ko tabarakallahu loolu mooy xamalan saalihan musaka kon loolu mooy xasida gi di muqaddamatul xidma allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa maabarim turam mooy Muhammad al asad mooy gaynde gi gën a ñeme ci mboolem jàmbaar yi wasallim yàlla nga salma ali ci moom waala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yëpp wasa dinni yàlla nga ma jubalee bi jaay yi ci darjam ma siyaadati madat ànd koog dooleeku xéewal yi muy tëbbu xéewal yi yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi du sunu kilifa turam di Muhammad mooy al asad ci turu gaynde la ndax gaynde moo gën a jàmbaare ci rabi àll yi moo tax na yonent bi ñi di ko misaal tabarakallahu moom asad la mooy gaynde goo xamee ne dafa ñeme ci biir gaynde goo xam ne dafa ñeme ci biti fu mu mën a jëm itam day ñeme waaye du tàppe du ragal mukk am na ci nit ñoo xamee ne bëccëg rek la ñuy ñeme guddi duñ ñeme am na ci nit ñoo xamee ne ñeme nañ bëccëg ñeme nañ guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci lu bëgg ci lu feeñ yëpp kooku asad la ci mboolem ku ñuy dégg nga ki naayalee ki ñuy dàkkantelee gaynde ngir ñeme tax ñu tuddee ko tabarakallahu yonent bi moo la gën a ñeme kon kooku mooy al asad mooy ki gën a doon gaynde ñëpp moo leen gën a dëgër fit moo leen gën a ñeme yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma jubalee ma jaar ci yoonu siraat ma tëqam ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag fu ma toll sama xéwal yi di tëbb ko dolle ko ci waxtu na loolu mooy ma siyaadati madat allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax ràkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy Muhammad al asad mooy ki gën a ñeme ñëpp maanaam su ko balaa dalee wala tiis wala coona wala jafe-jafe aduna mooy ki dàq muñ ñëpp gën leen di dëgër kooku mooy asad moo tamit na nga julli yow sunu borom ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad al asad mooy ki gën a dëgër ñëpp wasallim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yëpp wasrif yàlla na nga wëlbatee di jaay yi ci darajam xani mu sërima man borom Tuuba al bala al lépp luy xeeti bala wa nakat ak tiis yi mun yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy al asad jàng ci alquran wasadat naa mulkuhu jàng wasadat naa asrum yàlla nee ne maa dëgëral seeni cër képp koo xam ne cëram dëgër na tey nga mu mën a muñ balaa yi ak tiis yi mën a muñ xeeti coon yi jafe-jafe adduna yëpp kooku la ñuy tuddee al asad yàlla nee ne maa leen bind waaye nag maa dëgëral seeni cër wasadat naa asrahum maa dëgëral seen cër kenn ku nekk saw cër maa ko dëgëral defe naa ne nit su fekkoon ne day dox ba yàgg tànk bi wadd wala loxo yi wadd wala bët bi wadd ko doon dana kéemaane dégg nga mu ne kon kooku mooy ki gën a dëgër ñëpp maanaam ci bu ko coono dalee wala tiis wala jafe-jafe adduna waaye ñëpp moo leen ëpp kattan ba tey waaye yàlla na nga sëlmal ci moom yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom waaye yàlla na nga wëlbatee ci barkeb yonent bopp ci darja yonent bopp man borom Tuubaa lépp luy balaa adduna yi wëndeelu wala xeeti tiis yi gàllankoor nit ki yëpp ci adduna na nga ko wëlbati mu sërima bu ma naroon a jublu kon al asad mu ngi noonu kon mooy koo xam ne al aqwa mooy ki gën a dëgër ñëpp kooku mooy al asad allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli
ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al asnab mooy ki gën a weex bëñ yi dafa am ndox al asnab mooy ki gën a ndoxu ci bëñ al asnab mooy ki gën a weex tàll bëñ te bëñ yi dafa am ay ndox wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoñ wasama bi ak saabaam yëpp waxi ni yàlla nag ma fegalee bi jaayi ci darja yónente boobu fii daare ni adduna ak alaxira maa yurhëbu lépp luñ fiy tiit mu ne yow sunu borom yàlla nga julli ci yónente bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy al asnab mooy borom bëñ yu weex tàll set wicc waaye bëñ nag dafa am ndox moobu la muy tegtalee ndox mu set wicc la weex tàll da ngay rafetal bëñ ya bëñ bu amee ndox waxuñ nag ndox yi nit ku lekk ga tëq ca wala nangam yu mel noonu yëpp nga xam ne léeg-léeg am na xeeti bëñ yoo xam ne boo ko xoolee da ngay gis ne salte yi ñoo ci nekk yonent bi nag dafa am ndox mu ca nekk ndox moo xam ne comme ndoxum wurus rek tabarakallahu rafet lool weex tàll bëñ yi dafa weex tàll ndax bëñ dafa bokk ci rafetal nit mooy bëñ yu weex tàll ndax bëñ ci boppam yàlla da ko bind mu yor melokaano lu weex ndax li nekk ci suufam deret la moo tax dégg ñaan la léeg-léeg bëñ ak deret tabarakallahu ñoo tëqaloo duñ tàggoo mooy nit ki kontaan ak mer rek loolu lay dëkkee waaye mëntu dëkkee mer mëntu dëkkee kontaan ndax bëñ ci boppam ak deret ji tabarakallahu ñoo bokk fu nekk kon yonent bi mooy sunu kilifa turam di Muhammad yàlla na nga julli ci moom yonent boobu di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki gën a weex tàll bëñ waaye bëñ yi am ndox mu ci nekk ndax da koy rafetal yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci darjaam lépp loo xam ne adduna nit ki da koy tiit te bokkut ak yàlla wala yomal qiyaam nit ki da ko tiit te bokkut ak yàlla musal ma ci kooku moom tiit xam nga ne yàlla lañ koy def wala ragal su fekkee am na ci nit ñoo xam ne dafa am lu ñu ragal ci noonu te bokkut ak yàlla yomal qiyaam naka noonu daa am lu ñu ragal te bokkut ak yàlla donte loolu yëpp dogalu yàlla mun nag musal ma may ragal lenn ci nag alaxira loo xam ne dañ koy tiit te bokkut ak yàlla musal ma ci allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad asdaqin naasi mooy ki gën a dëggu ci nit ñi laxja ci langaas wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali jullil ci waa kër sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla nga defee bi jaayi ci darjam kitaabaka sa téer bii di alquran kan san mu doon banki lii ñeel ma muy dencuwaay rek wa un san doon wétal ci man wu hujja doon lay ci man wu mat sëkk mu yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy asdaqi naasi laxja maanaam langam wi moo gën a dëggu ci mboolem langu yi mooy langu arab wi ko yàlla wàccee ca moom moo ci gën a dëggu moo ci gën a éloquent moo ci gën a fasaha moo ci gën a am balaaxa moo ko dàq wax ñëpp ndax daan na wax ne baat bi ñuy wax xaraf yi ñuy wax daat maa ko dàq te araf la woo xam ne amul ci français dégg nga ana afdalu man nataxa bi daat tabarakallahu kon sunu kilifa la turam di Muhammad waaye langage yëpp moo ci gën a dëggu nit ñi niñ koy waxee dégg nga langage am wii di arab ñi koy wax ñëpp moo leen ko dàq wax gën leen koo rafet la sallallahu alayhi wasallam bu daan wax bu daan xutba da nga naan cal doo am leneen looy tal waaw kanaa ku dut am naa fiq waaye wallahi la bu daan xutba doo bëgg a bàyyi lu mu daan wax itam doo bëgg a bàyyi waxam dafa neexoon lool ndax waxam ju dëggu ju neex ju tegee ci woon siraat mu taxañ mu ne nag yàlla na nga julli yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki gën a dëgg ci nit ñi langage bu ko waxee rek langage mooy langue boo xam ne ci la yàlla sàkk nit ki maam da koo nàmp lu mel ni ñun wolof mooy sunu langage keneen ak keneen làkk wu ne dafa am waaye nag làkku arab moom dafa beru moo gën ci làkk yi moo tax nit ñi bu yemal xamee langue arab la ñuy wax ndax moom la yàlla wàccoon kii mujj ci yonent yi dégg nga di yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mboolem xeeti wax yëpp ñey wax ci nit ñëpp moo leen gën a dëggu nañuy waxee moo leen gën a dëggu langage moo leen gën a rafet làmmañ moom sallallahu alayhi wasallam waaye nag yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajam alquranam ji doon sama kansu ak unsan ak hujja kansan mooy fi ngay denc yu banque lañ koy wax trésor unsan mooy loo xam ne foo mën a nekk moo xam da ngaa wéet wala ngay wéttali ko yëpp yaa ngi ànd ak moom hujja nag mooy loo xam ne fu ñu la gisee rek mooy saw lay buñ ne la waaw yow lan mooy sa lay nga ne lii nga génn alquran jox leen waaw lii mooy sama lay fu mën a jëm rek ci laa ngooy ci laay jàpp moom laay jàng fu mën a jëm rek kon moo tax ma ne yàlla na nga wacaal yàlla na nga def bi jaay ci barke bi yonent bi kitaaba sa alquran lii ñeel ma kansan muy dencu yiw ci man muy karisoor muy tarisoor wu unsan doon li may wéttali fu mën a nekk wu hujja doon sama lay te kansel kitaabu wal hadisu wal adab laa jamoo fii dati wala jamoo saab loolu firndeel na ko amul banque bi ñuy def xaalis wala bu ñuy def wurus boo demee daal banque bi nga xam ne moom lay def alquran rek moo fi nekk tabarakallahu ak xam-xami gaa yi baax yi xam-xamu adab yi rek tabarakallahu moo nekk ci ay magasinam moo nekk ci ay daram allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey
salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al atyaba mooy ki gën a tey ñëpp dégg nga ci jëmmu ci xet wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wala ay ak ñoñëw sama bi ak saabaam yëpp wàccal yàlla na nga def dégg nga bi jaay ci darjam xadiisoo ay xadiisam al masab muy sama yoon muy sama ngir lii ñeel ma mun yow sunu borom yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy ki gën a teey ñépp bu dee jëmm moo leen ko gën a teey bu dee xet gu neex moo leen ko gën a teey waaye yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darjaam man borom Tuubaa yàlla nag ma defee ci darja yonent bi tabaarakallahu xadisam yii mu doon sama yoon ndax xadis mooy yoon gannaaw ba alquran jàllee xadis sax moo firi alquran mënoo ngooy ci alquran wan gannaaw xadis mënoo jàpp xadis wan gannaaw alquran ndax xadis li muy leeral mooy alquran su ko defee mbindam gaañu baax ñi ñëw di leeral xadis yi moo tax tabaarakallahu li fi nekk rek mooy alquran ak xadis bu jàllee nag mooy li nga xam ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ndax loolu mooy firi xadis kon yàlla na nga defee ci barke bi yonent bi xadis mu doon sabam giir gis nga lim dajale ci xam-xamu xadis rek moom borom Tuubaa ay téere yu fasantikoo moo xam xeeti ñaan ya wala yi nga xam ne day digle wala yi nga xam ne day tere yëpp tabaarakallahu lim ci dajale ci xadis loolu yëpp kon wàccaal bi jaay xadisoo lil masab te wax ne suñu borom may na ma xadis yu wér ya dégg nga ak yum ci mën a doon rek ndax aaye alquran yu wérut moom amut alquran moom lépp wér waaye comme xadis dafa am lu ñu ciy dugal loo xam ne bokkut ci tabaarakallahu ay xadis yoo xam ne saxiix lañ am yoo xam ne sixaax lañ am yoo xam ne duñ saxiix duñ sixaax su ko defee yooyu yëpp nee na suñu borom musal na ma ci xadis yooyu yàlla may na ma xadis yu wér yëpp ak xadis bu mën a doon rek yàlla may na ma ko teg sama loxo kon yàlla na nga def ci barke bi yonent bi xadis tam yi mu doon sama masab sama ngir sama yoon daal mooy xadis su ko defee ma topp alquran tabaarakallahu allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin al ansam wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajalni bi jaayi al ahbada al aqdam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al ansam mooy ki gën a màgg ñëpp ci bind ak ci jukko wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbihi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaayi ci darajam al axbara ma doon jaamam ba al aqdama bi dàq liggéey ci ñu ko liggéeyal mu ne sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi du sunu kilifa turam di muhammad mooy al ansam ñëpp moo leen gën a màgg koo mën a jël rek lu màgg-màgg da ngay fekk yonent bi doon axsam ci yow man ngaa doon asim waaye yonent moom ansam la ci yow mooy ki gën a màgg ñëpp màggaayam tiim na mboolem màggaay yi moo xam màggaay ci bind wala màggaay ci jukko yëpp yonent bi moo la ci féete kaw yàlla nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa kër mag saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla ma defee ci darja yonent bi ma doon ahbadal aqdam ahbad fii lim ci namu xam nga ku ne xam ne ne jaam mooy kuñ moom dañ laa jàpp jaam su ko defee ngay liggéeyal sab sang kon moom jaam la ci yonent bi waaye nag na doon jaam boo xam ne moo dàq liggéeyal maanaam li nga xam ne moo di ab sangam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmm la joo xam ne ku yàlla may la jëmm la joo xam ne bëroon na ay xuddaam ñu koy liggéeyal ñun ñëpp mën nañ leen di tuddee ay jaam ñoo xam ne ay jaami yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ndax moo leen golal dugal leen ci lislaam ñi di ko liggéeyal kenn ku ci nekk nag mu ne yàlla nag ma def ci barke bi yonent bi ma doon koo xamee ne moomeelu yonent bi laa daal waaye mboolem ñi koy liggéeyal ma féete ci kaw gën cee dàq liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne wàccal yàlla nag ma defee di jaay ci daraja yonent bi al ahbada ma doon jaamam al aqdam jaam boo xam ne mooy ki dàq liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem xeeti jaamam yi ci mboolem surga yi nga xam ne dañ koy liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al aqar mooy ki gën a leer al aqar mooy ki gën a leer xarxanam al aqar mooy ki gën a doon sang al aqar mooy ki gën a tedd al aqar ñi ngi koy wax pell bi nga xam ne mooy nekk ci fasu siq da ngay gis weex-weex buy nekk ci jëw yi day refatal fas kooku ki naay la ci taar melokaan yi yëpp sëñ bi di taggee yonent bi day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku taaru la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku taaru la ci biir ak ci biti boo ko mën a jël rek da ngay fekk yonent bi taaru moo tax buñ ne al aqar mooy al karimu ay karimul afaali wa jamiluha al waadihu fi axmaali wa afaali as-sayyidu sarif mooy sang bu tedd ku baax lool la koy firndeel mooy ay jëfam yëpp a tedd ay jëfam yëpp a rafet waaye lépp ma taaru moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag yàlla nga julli yow suñu borom
ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad al aqar mooy ki gën a pell ki naay la ci sang rafet la wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wala ali ak ñoña wasoo bi ak saabaam yëpp waccaal ni yàlla nga ma defee bi jaayi ci darajaam dégg nga ma xoodan ma doon ku ñuy womat xaa idan di aji womatu li saadaate jëmi ci ak texe wal bu sar ak mbégte yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki gën a maanaam leer rek mooy ki gën a doon sang ki gën a tedd waxoon na alaqara mooy pell bi nga xamee ne day nekk ci jëwu fasu siq xëyti xëcc yi da nga ko ci gis waaye loolu buñ ko waxee ci nit mooy ku tedd ku baax ndax jëfam yi ñoo koy firdal jëfam ak lépp ma tedd moom yonentu sallallahu alayhi wasallam kon alaqara mooy ki gën a tedd lépp moom yonentu sallallahu alayhi wasallam sarif la yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci darajaam ma doon koo xam ne waxtu ne ku ñuy womat lay doon su ko defee nag may womatu suñ ma womatee mën na ko womatu jëm ci lii bijji ak texe jëm ci lii bijji ak mbégte loolu mooy li saadaati wal busar mooy lépp loo xam ne day tax nit ki ba ëllëg yemal xiyaame mu am aljana day tax nit ki di tëqoog ci àdduna texe ak ëllëg yemal xiyaam texe day tax nit ki di tëqoog ci àdduna mbégte yemal xiyaam mbégte mu ne su ko defee nag maquudan moo doon ku ñu womat xaa idan di aji womatu li saadaati jëmee ci ak texe wal busar ak mbégte sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla defal ñu nit allahu yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad afsayil arab yi mooy ki gën a fasaa ci arab yi arab yëpp moo leen gën a fasaaxa moo leen gën a leer làmmañ mostu wax ñi laaj ana lan la wax lépp lu wax day leer nañ dootutu jaaraat sallallahu alayhi wasallam wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp woo yësir yàlla na nga yombalal lii ñeel ma di jaayi ci darajaam kulla arab bépp aajo boo mën a am rek yombalal ma ko ba ma jot ca ba mu am ko mu ne sunu borom yàlla na nga julli faaw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam ya li ko sëñ bi di indi bëri na boo demee ci tay surance da nga ko ci fekk ba tey mooy arab yëpp wax naa la moo ci gën a rafet làmmañ mooy la ma la misaaloon léegi nee na ana afdalu man nataqa bi daat baat bii di daat niñ koy waxee tabaarakallahu maa ko dàq wax ñëpp te wax naa la ci arab rek la am amul ci français kon nag yàlla na nga julli yow suñu borom ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mboolem arab yëpp moo ci gën a rafet làmmañ su ko defee ñëpp dugg wolof ñuy làkk arab ak kudul wolof ak bépp làkk way làkk ndem yaa ngi wax arab man arab fasaxa rek kooku yonent bi moo la gën a fasaxa kon tabaarakallahu mu ngi noonu waaye yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci moom ak waa këram ñëpp sëlmal ca ñoom yàlla na ma yombalal man borom Tuubaa ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaam ju màgg ja lépp looy wut di ko aajo di ko bëgg nga yombalal ma ko ba ma mën cee jot ci lu benn jafe-jafe wala gàllankoor mu delluwaat ne allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al iklili mooy sang bu tedd al iklil ñi ngi koy firee taaj muy mbaxanam buur mbaxana yooyu ñi daan ko defaree ci wurus buur yi daan ko sol bu dee ci yonent bi nag mooy al iklili mooy ku tedd mooy sang boo xam ne bu màgg la ta tedd kon muhammadin turam mooy muhammad al iklili mooy sang bu tedd boo ne sang rek yóbbaale na maxnaa yëpp waaye lañ ko doon firee mooy attaaj mooy mbaxana dégg nga mi buur yi daan sol te ñi daan ko defaree buur mu ñi daan ko defalee ci li nga xam ne moo di wurus ci lañ ko daan defaree wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci yonent bi waala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wàccal yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam xurwatan may roy teef fil hadis yi ci hadisam yi wa fii tanzil ak ci li nga xam ne moom lañu wàcce ci moom tamit alquran yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad moo di al iklil wax naa la mooy attaaju mooy mbaxanaam buur yi nga xam ne ci wurus lañ koy defaree ñi di ko sol ci seen bopp ya loolu kinnaay la day wane ne ñoom ay sang lañ parce que ñoo doon buur kon yonent yi boo koy firee danaan mooy as sayyidu as sharif rek mooy sang bu tedd dégg nga kooku mooy iklil mooy sang bu tedd waaye yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci barkeb yonent bi ma doon waxtu wu ne may roy hadisam ya tabaarakallahu di ko jëfee di roy alquran ji wàcce ci moom di ko jëfee kon nit ki waxtu ne dafa war a lépp lu muy attewoo na dellu ci alquran ak sunna loolu la yàlla wax fa in tanasartum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir salika khayrun wa ansuru tawilan kon loolu mooy qurwatan fil hadisi wa fi tansili aaya alquran nan lañ koy royee hadis nañ lañ koy royee mooy sa attiwukaay yëpp sa lislaam yëpp ci adduna lépp lu la ciri rek dellul ci alquran ak hadis boo mantu dellu ci ñoom nga xool koo xamee ne rafet na am xel am na ci xam-xam yooyu mu di la ko waxal ndem yow xamoo ko wala sa xam-xam yeggut fa allahumma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkkil julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa turam di Muhammad al amjad mooy ki gën a tedd ñëpp wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña
wa sahbi ak saabaam yëpp wa alhim nii yàlla na may enkeewal bi jaay ci daraja yonent bi al arsat ma doon koo xam ne tabarakallahu ku gën a jub ci mboolem mbindeef yi dégg nga maanaam al arsat ma doon koo xam ne ku jub rek man ko firee noonu mu yow suñu borom yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad waaye mooy al amjad bu dee al amjad mooy ki gën a tedd daraja xam nga baat yi bokkuñ dégg nga bu dee al amjad nag moom daraja la mooy daraja yëpp darajaay rasulullah moo ci gën a tedd lu mel li ngay jàngee baatab kërim ñu ne la ko tedd bu ñu ne kërim mooy kërimul axlaax maanaam jukku la kërim moom maanaam mbiram jukku la koo dégg ñu ne nangam abdu kërim la wala nangam maanaam kooku jukku ji la jukku ji ci la nekk kërim la yonent bi bu ñu ne kërim la mooy jukku ji la bu ñu ne majju nag mooy tekki tedd ga waaye daraja la moom majju moom daraja la moo tax yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa toom di Muhammad kooku mooy al amjad ñëpp moo leen gën a tedd daraja dégg nga waaye nag yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag may enki wala ci darajaam moom yonent bi li nga xam ne moo di ak njub maanaam daal waxtu ne xolam njub rek na ci nekk mu di ko pratiquer moo tax mu ne wa alihim nii yàlla nag may enki wala bi jaay ci daraja yonent al arsat li nga xam ne moo di ak njub maanaam sama xol njub rek ak fonk lu baax taamu lu baax jëf lu baax rek moo ci nekk waaye leen du ci nekk tabarakallahu kon kuy jàng Muqaddamatul Xidma waxtu woo nar a jubadi sax wala nga nar a dëng yàlla mooy roof li nga xam ne moo di ak njub ci sa xol su ko defee njub rek ngay sawar a def waaye nag doo sawar a def safaan ba allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax daak di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad imaamil alamina mooy njiital mbindeef yëpp wa sallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak sahabaam yëpp wax fir yàlla nga jéggale lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi ma daal la wéy te ma def ko ci xeeti bàkkaar yaa xayral xaafirina yow ngën ci aji jéggale yow yàlla dégg nga yow ngën ci wéy jéggale ñi dégg nga mu yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy imaamil alamina kooku moom dara génnut ni nga xamee noonu la ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin mboolem monde yëpp jamaa daat yeeg lépp loo mën a gis rek ñi am ne amal nañ ak cant ak tudd yàlla ak sabal yàlla jëmee ci yàlla noonu la doonee ba tey mboolem ñi sabal yàlla ba ci jamaa daat yi sax seen jiit mooy yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne imaamil alamina kon yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy njiitul mboolem bindeef yi nga xam ne nit ak lépp dugg na lépp lu yàlla bind rek dugg na moo xam lum jox xel la wala loo xamee ne ay xayawaan la lu mën a doon rek kooku imaamil alamin la ci ñoom. yàlla nga sëlmal ci yonent yow yàlla julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma jéggale ci darja moom yonent bi lépp loo xam ne def naa ko ci la wéy ci xeeti bàkkaar yëpp moo xam juumte la wala tay la wala fàttali yëpp jéggal ma ko yow mi nga xam ne ñii jéggale ñëpp buñ dajee yaa leen dàq jéggale ndax léeg-léeg doomu aadama nga gis koo xam ne ku mën a jéggale lay doon gën yaa leen dàq jéggale yaa xayral xaafirin yow ngën ci woy jéggale ña mooy ngën ci aji jéggale ji moo waat allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin imaamil haamilin waaye wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warhamni bi jaahi fi daareni yaa arhamar rahimin mu ne allah yow sunu borom noo ngi lay ñaan sël yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin di muhammad imaamil aamilin mooy njiitul mboolem ñi jëf ngir yàlla tax tabarakallahu ngir di xemam dël bi leen yàlla dël ci aljana wa sallim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoom ñëw sama bi ak saabaam yëpp warhamni yàlla nga ma yërëmee bi jaay ci darja moom yonent bi fii daare ni aduna ak alaxira yaa arxama yow mi nga xam ne yaa ëpp yërmande yow yàlla arraximi ne way yërëme ña yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad kooku la ñuy wax imaamil haamilin mboolem ñuy jëf te yàlla tax dégg nga mboolem ñi nga xam ne dañuy jëf rek te yàlla tax di xemem la leen yàlla dig ci aljana kooku yonent mooy seen imaam ñoom ñëpp mooy seen jiit moom la ñu roy yàlla nga sëlmal ci moom dégg nga julli ci waa këram julli ci saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma yërëmee ci darja yonent bi yow mi nga xamee ne ñëpp yaa leen dàq yërëme képp ku yërëme yaa ko dàq yërëme ku yërëme ku ne rek yaa ko dàq yërëme kon yàlla na ma yërëmee ci barkeb yonent bi aduna ak alaxira daal yàlla nag ma yërëm ndax yow képp ku yërëme yaa ko dàq yërëme kon yonent mooy imaamil aamilin comme ni ma waxoon ci gannaaw ne mooy imaamil xayri mboolem yiw yëpp mooy seen imaam maanaam daal modèle la ci lépp lu ñuy def ci lu baax kooku mooy imaam ba moo tax mu tuddeen ko ci gannaaw imaamil xayri lépp lu baax lu ñuy def rek mooy seen imaam ba moo seen modèle ba moom la ñuy jël maanaam champion kon lépp lu baax imaamul xayri la ci
ala sayidina wa mawlana muhammadin imaamin naasi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaayi fi maradika ma yaxruju minni min al anfasi allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sël yàlla nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana ta doon sunu kilifa muhammadin turam di muhammad imaamin naasi mooy njiitul nit ñëpp wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoom ñëw sama bi ak saabaam yëpp waj'al yàlla na nga def bi jaay ci darajaam dégg nga fii maradika ci li nga xam ne danga koo gërëm maa la nga xamee ne yaxruju dana génn mi nii ci man minal anfaasi tukkee ca nooy ya mu ne yow sunu borom noo ngi ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mboolem kuñ naan naasu rek la kooku moom ñëpp nga ca kuy yéeféer ak kuy jullit ak ñëpp moo sa njiit bu la neexee ak mu naqari la boo ko nangoo ak boo ko nangut yàllaa ko def na nga sëlmal ci moom julli ci waa kër mag saabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darja yonent bi lii génnee ci sama nooy mu di ko nooy lépp mu doon loo xam ne dalaa neex te danga koo gërëm moo tax yàlla na nga defee ci barkeb yonent bi tabaarakallaahu sama nooy yi génn lépp mu doon lu la neex mu doon loo xam ne danga koo gërëm moo tax wajal yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga maa la nga xamee ne yaxruju dana génn mi ni tukkee ci man di bàyyi ko ci man minal anfaas ci sama nooy bakkani fii maradika lépp na nga ko def muy doon loo xam ne danga koo gërëm allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin al aman wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa fini bi jaayi makaida saytaani allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam muhammad moomee al amaan mooy ki gën a am sécurité ñëpp mooy koo xam ne du ragal mukk du tiit du jaaxle du raf-rafi mukk ci xelam ak ci xalaatam ak ci xolam mukk kooku yonent bi mooy al amaan mooy ki gën a am sécurité ñëpp wasallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoom ñëw sama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegalee bi jaay ci darjaam makaayida saytaan yi pexem saytaan yi dégg nga mu ne sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mbooleem ki gën a am sécurité ba du ragal moo yonent bi saytaane mënu ko jax-jaxal bam ragal saytaane du ko dugg mukk durul yàlla dàq na ko waaye kenn mëntu tax mu ragal ndax mooy kii gën a am sécurité ba du ragal kooku mooy al amaan yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa kër mag saabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegalee nag ci darjaam su ko defee pexam saytaane muy iblis pexem mi ak li muy pexe yépp tabaarakallahu nga musal ma ci fegal ma ko allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sël yàlla nga sax dàkk di julli ala sayna ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al amana mooy ki gën a wóoru mooy ki gën a wóor wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoññëw sama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nga def xasal kitaab bi téere di muqaddamatul xidma bi jaayi ci darja yonent bi ahsana hasana mu gën a rafet ci mboolem jëf yu rafet yi mu ne sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi ajmaan al amana buñ ko waxee mooy koo xam ne même bu balaa yi doon wàcc sax moom du jàq maanaam am na sécurité na moom dana mucc kooku mooy al amana kooku balaa bu doon ñëw sax tabaarakallahu moom da koy wóor na ko ne moom bu ñëpp doon faatu moom xelam day dal kooku nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lu mos a wàcc ci aw xeeta ak lu mën a doon rek tabaarakallahu day ñaan yàlla mu musal leen ci ak lu mën a doon waaye moom fekk na yàlla defal ko al amana nga xam ne balaa bu doon wàcc sax moom da koy wóor na ko ne yàlla dañ ko ci musal moo tax kon kooku mooy al amana mu ne yàlla nga sëlmal ci yonent julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga def xasidi gi di muqaddamatul xidma ci darja yonent bi buñ xoolee mboolem jëf yu baax yu yàlla gërëm xasidi gi doon li ci yàlla gën a bëgg la ca gën a rafet te loolu moom lañ soxla ci jëf mooy jëf dana baax yàlla nanga ko waaye jëf ju gën a baax nag tabaarakallaahu nit ki di ñaan yàlla jëf ju gën a baax dafa féetee kaw jëf ju baax rek ni nga xam ne nit ki dana bon waaye am na ku la gën a bon kon loo baax am na ku la gën a baax waaye lépp lu baax am na lu ko gën kon nag bàyyi ko ci yu gën yi dem ci yu gën yi dafa ëpp solo bàyyi ko ci yu gën yi dem yu gën a gën yi dafa ëpp solo kon yàlla nga julli yow sunu borom ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad al amana mooy ku ñu wóoluloo ci lépp luy balaa nga xam ne balaa bu doon ñëw sax wóor na ko ne moom am na sécurité dana mucc salim yàlla nga salma ali ci moom wa ala ali ak ñoña sama bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nga def asal kitaab bi téere yi muqaddamatul xidma di jaay ci darja yonent bi asana muy gën kaa rafet ci mboolem jëf yu yiw yi yu baax yi nga xam ne sunu borom nangu na ko ba noppi alaama yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al umma kooku mooy njiital
xeetam wi wala kenn la ku wécc ci mboolem xeetam wi wa sallim yàlla nga sallam ali ci moom waala ali ak ñoñ wason bi ak saabaam yëpp wajal yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam suróoral ayma may mbégte mboolem ayma yi muy njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci diiney islam mu ne yow sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bopp moom la ñuy wax al umma dana ñëw ci alquran yàlla jublu ci nit ñëpp dana ñëw ci alquran du ci jublu nit luñ ci jublu lu mel ni ab diir ay fan wala ay weer suratul yusufa ñëw na ca umma boo xamee ne la muy tegtale mooy ab diir rek ñëw na ba tey ci suratu lu mel ni Hóot ñëw na ca umma bi sëñ bi namu ci nag mooy nit koo xamee ne jukko yu baax yëpp la lamboo nga xam ne day wis ci mbooloo moom la suñu borom taggee yonent Ibrahima inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi anifan wa lam yakun minal musrikina dana Ibrahima alayhi salaam kaana jaamihan li xisaalil xayri mudiiman li taati rabbi maa ilan anil adiyaani kullaha ila diinil islam wa lam yakun minal musrikina qat yonent Ibrahima mooy ki dajale jukko yu baax yëpp daan dappatoo di sax di jaamu boromam wan gannaaw mboolem xeeti diine yi nga xam ne dañuy wuuteeg diine l'islam jëm ci diine l'islam mostu nangoo bokkal yàlla kon sunu borom taggee na ko foofu ummatan la yàlla wax ta fekk kenn la ci namun ndax kenn la koo xamee ne dafa lamboo mboolem jukko yu tedd yi ak yu baax yëpp mi ngi ci moom te loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ndax moom lañ ko royloo moom yonent bi kon yonent ba di Muhammad mooy al umma mooy kenn ku wécc ci mbooloo yëpp ndax jukko yu baax yëpp mi ngi ci moom moo tax loolu la koy takkale mooy kuntum xayra ummatin lu tax suñu borom wax ko mooy sëñ Tuubaa wax na ci fatul fataana kenn rek tax yàlla wax ko moo tax mu tàgguñu waaw bu tax doon yonentu yàlla du ñu tàgg rek nee na da ngeen di def lu baax di tere lu bon loolu kenn tax yàlla wax na ko kon kenn la ku wécc ci mbooloo kon kooku mooy umma al umma kon kooku mooy kenn koo xamee ne dafa wécc umma lëmm muy mbooloo lëmm ngir jukku yu baax yi ma lamboo ta sax ca te du bokkaal yàlla mukk wasallim yàlla nga sëlma ali ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci darjaam suróoral ayima may mbégum ayima muy njiital lislaam yi lu mel ni imaamu Malik Saafiya dégg nga Ahmad ibn Hanbal dégg nga Abi Hanifa ñooñu ak ñu mel ni ñoom ñoo ñëpp tabarakallahu dañuy béggee sëñ Tuubaa ndax liñ fi nekkoon rek moom la sëñ Tuubaa ñëw di ko yàkkali ci waxtu ne kon ñoom dañuy béggee borom Tuubaa allahumma yow sunu borom ba tey noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad alif lam mim mooy alif lam mim salim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yëpp wak fi nii yàlla nag ma fegalee bi jaay ci darjaam ja al-azim darjaam ji daa ji màgg as-su'ala laajum ñaari malaaka yi nekk ci bit bàmmel wala laajum bis pinc ma wala xisaab ak lu ñuy tuddee ñiy kalkin sa jëf di ko régler dégg nga as-su'alu mooy laaj gi ñu lay laaj xéewal gi foo ko jëlee tabarakallahu dërëm bi foo ko jëlee ba nga ko jëlee foo ko defoon su ma la tus'aluna yawma sin ani nahami dégg nga mu ne sunu borom yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam yooyu moom Muhammad moomee dañ koy woowee alif lam mim alif lam mim nag tabarakallahu dafa bokk ci huruf yi nga xamee ne sunu borom xubbee na ko lenn ci saari alquran yi muy huruful hijaiya waaye laa maxnaa laha fi nafsiha nee nañu amul maxnaa ci jëmi boppam isa jaan mufradatun hakasa dégg nga kon daal hikmatun wa maxsan xaysu laa yujudu fil qur'ani ma la hikmatun lahu wa man ahama hikami al isaratu ila taadi bil qur'an allasi yatakawnu min al xurufi nafsiha allati ya'rifunaha wa yatakallamuna biha lisayati qaliban baxda sikrun lil qur'an al karim kama fiha si surati dégg nga kama fiha si surati am nañu wax ne alif lam mim li ci yàlla namu mooy yàlla daf ci nëbbu lépp maanaam daal lépp ci la nekk am na ñu ne jëlee gi mu jëlee alquran lawhul mahfuz di ko wàcc ci yonent bi loolu moo tudd alif lam mim da koy war na ko alquran jii ñi wàcc ci yow daal tabarakallahu alquran la joo xam ne amul sikk na ci ñun la bay ko am ñu ne alif lam mim tur la ci turu yonent bi ni ki wépp turu yonent bu tàmbalee alif wépp turu yonent bu tàmbalee lam ak wépp turu yonent bu tàmbalee mim rek ñu ne ko moom la koy junjee garab bu ko ci junjee ba noppi moo ko alif lam mim salikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqina loolu itam am na borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ko waaye lépp ci saaba yi dañuy wax ne daal max naa amut ko. tabaarakallaa boo demee ci ku mel ni
imaamul Qurtubi ci tafsiram ci téeram boobu ñuy tuddee jaami'u lil ahkaamil qur'aan wal mubiin li nga xam ne lamboo na ko ci sunna ak alqur'aan ba tey moom it tafsir na baatab alif lam mim ci ana ban déggin lañ ko déggee dañuy wax ne ku mel ni Amir as-Suhbi ak Sufyaan as-Sawri ak mboolo ci nettalikati hadis yi ñu ne alif lam mim hiya sirullahi fil qur'aani ñu ne mbóot la moo xam ne daal sunu borom moo ko denc ci téeram bi kon moom rek moo ko xam kenn du ko lijjanti kenn du ko lijjanti ba da ko jéem a xam. kon ñoom lay wob lañ koy indil ñu ne mbóot la moo xam ne daal yàlla da koo def ci alquran dégg nga walillahi fi kulli kitaabin min kutubihi sirrun yàlla téere bu mu mos a wàcc ci ab yonentu rek def na fa mbóot moo xam ne kenn du ko xam ku dul moom. kon loolu nag fa hiya minal mutasaabi moom la ñuy tuddee loo xam ne mooy mutasaabihaat ci alquran mooy loo xam ne dafa lënt kenn xamul ko ku dul yàlla mbóot la moom denc rek. alati infarada allahu taala bi almi dafa wéet ci xam-xamu yàlla moom rek moo ko xam kon nag wala yajibu an yatakallamu fiha kon nag warut kenn mu di ko jéem a lijjanti ngir bëgg koo xam walakin nuxminu biha nañ gëm ne daal alif lam mim la alif lam mim la waaye nag la ca nekk mbootum yàlla bu mu denc kon nag wa naqru kama jaat ba tey nekk lañ jëlee ci abi bakrin mu dégg nga ba tey sidna aliyu ba tey kasaalika jëlee nañ ci moom radiyallahu anhuma naka noonu ñoom ñëpp ñi wax ne ku mel ni Abu Laysin ba tey as-Samarqandiyu jëlee na ci Omar mu jëlee ci Ousmane jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud nee na ñoom wax nañ ne alif lam mim al huruful muqatta'atu min al maktum dégg nga allasi la yufasiru dafa bokk ci huruful muqatta yu ñu daggate yi nga xam ne dañ koo nëbbu mooy kenn du ko firi maanaam daal kenn du ko firi boo demee ci xaatim nee na lam najid huruful muqatta'atu fil qur'ani ila fi awali surati wala nadri ma arada Allahu azza wa jalla biha xaatim dafa wax ne abu xaatim nee na huruful muqatta yi nekk ci alquran kooku xamuñ li muy firi xamuñ lu ci yàlla namu mooy daal alaw alam bi muraad yi rek ni ko borom xam-xam yi di firee noonu lañ koy firee. ba tey fooreb xeer wi di Abdullah ibn Abbas nee na anal huruful muqatta'atu fil qur'ani kooku ismulaay ansam ila ana la na'rifu ta'lifahu minha nee na alif lam mim yi ngay jàng ci alquran di huruful muqatta'a xaraf yu ñu daggate mu nekk ci alquran nee na moom dane mooy ismulaay ansam mooy turu yàlla yi gën a màgg lu mel ni alif lam mim allahu la ilaha illa huwal qayyum moo tax bi yàlla ne alif lam mim rek lam ci teg mooy allahu la ilaha illa huwal qayyum ñu ne kon turu yàlla ismulaay ansam la dégg nga Ibn Abbas nee na ila ana lurut man la naxrifu ta'lifahu minha man rek maa xam firéem maa xam taalifam maa xam lu muy tekki ismulaay ansam daal tur yàlla bu màgg moom la ci yàlla jublu. ba tey noonu ma la ko waxee ñenn ci borom xam-xam yi mbooloo yu bëri dañ na hurufun daalatun ala asmaa'i aqsad minha lu mel ni wépp tur yàlla wu tàmbalee alif wala laam wala miim. ba tey waxe Abdullah ibn Abbas ba tey manis na koo dégg wax na ne ba tey alif laam miim moom Abdullah ibn Abbas alifu minallahi mooy alifuk laayi gi rek ñu ne laam gi mooy jibril laam ak jibril gi ñu ne miim gi mooy miim ak muhammad gi ñëw loolu la ci nam comme alquran mi ngi tukkee ci yàlla rek jaar ci jibril ñëw ci yonent bi kooku moom it fiir mu neex a digg la kon manes naa xam ne rek maanaa bi mi ngi làmboo yonent bi ndax bu tukkee ci yàlla jaar ci jibril ñëw ci yonent bi ko tax a jóg kon tur yonent bi la te mooy dëppoog li nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko kon Abdullah ibn Abbas nee na daal dégg nga alif gi mooy tegtale alif ak allahu gi laam gi di tegtale laamuk jibril ga miim gi di tegtale miim ak Muhammad gi sallallahu alayhi wasallam loolu kon boo ko boolee yëpp dalay jox na rek yonent bi daal alquran mooy wàcc ci moom te amul benn sikk sàkk moo tax yàlla na ko alif laam miim yow yonent bi saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina kon tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. boo demee ci at-Tirmisi nettali na moom ne inna allaha ta'ala awdaa jamii'a ma fi tilka suurati min al-ahkaami wal qisasi fi al-huruf allati sakaraha fi awwali suurati wala yaxrifu saalika ila nabiyun dégg nga Tirmisi dafa nettali ne yàlla daal dénk na mboolem saar yi xeeti xat yi ci nekk yëpp ak xisa ya muy nettali yëpp mi ngi ko dénk rek xuruf yi nga xam ne dañuy tàmbale ci saar yi lu mel ni alif lam mim saat bam jeex waaye nag dajaa teg ne wala yaxrifu saalika ila nabiyun aw waliyun suma bayyana saalika fi jamii suurati li yuwaffiqahu naas mu ne daal alif lam mim yi ngay jàng yëpp muy tàmbale saar yi te borom xam-xam yi di wax ne yàlla rek moo xam lam ci namu nee na tur la yoo xamee ne ci la yàlla dëxëñ mboolem xeeti at yi nekk ci alquran ak nettali yëpp muy huruf yi nga xamee ne yàlla da ko tudd ci njëlbeen saar yi waaye nee na kenn du ko xam ku dul yonent wala waliyu moo tax nag comme kenn du ko xam yàlla biral ko nag ci mboolem saar yi ngeen nit ñi mën koo dégg am na ñoo xam ne noonu lañ ko déggee mooy daal lépp lu ñuy nettali ci alquran rek kooku mooy alif lam mim dañ koo kot rek léegi nag benn yonent yi rek ko xam wala waliyu ñu yàlla may
su ko defee nag yàlla far leeral ko benn yoon ci biir alquran ngir nit ñi mën ko comprendre dégg ko tabaarakallahu kon lu ci aji daal lu bari bari la. waaye daal sëriñ bi indi na ne Muhammad mooy alif lam mim kon liñ ciy déggee rek comme da koo indi ci buntu alif dañuy jàpp ne kon alif lam mim li muy firi mooy tur yonent bi la waaye tur woo gis mu tàmbalee alif rek kooku alif lam mim ci tur yonent bi la wala tur wu tàmbalee lam dana ñëw ci xasida gi tur wu tàmbalee mim dana ñëw ci xasida gi léegi nag tur yonent bu tàmbalee alif rek kooku jàppal ne dégg nga alif lam mim tur la ci tur yonent waaye nag dafa bëri tur yu ca mën a génne lu mel ni nga misaal lu mel ni bil ne yonent mooy muhammadinil umma muhammadinil amana muhammadinil aman imaami naasi imaamil alamina imaamil alamina imaamil hamilina dégg nga al iklil al amjad afsayil arab tur yooyu yëpp mooy junj alif gi laam gi nag boo duggee ci buntu laam gi ci huruful hijaiya muy hurufi abjad yi laam gi itam kasaalika tur yi ca ñëw yëpp mooy tegtala laam gi naka noonu boo duggee ci hurufi abjad yi ci biir xasida gi tur yonent bi tàmbale miim yëpp tabaarakallahu moom lay alif laam miim kon daal tur la ci tur yonent bi waaye nag bëri na tur yu ca mën a génnee kon nañ jàpp ne maxnaa bi gën a jege comme sëñ beneen ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk te borom xam-xam yi nee nañ bépp tur woo xamee ne ci tur yonent bi dafa tàmbale alif wala laam wala miim moom lay junji kon mën nañu defe ne bi ko sëñ bi indee fii kon ci buntu bi dañuy xam ne kon bépp tur wu tàmbale alif ñi di ko askanelu yonent bi moom la ci yàlla namu kon nag allahumma yee sunu borom sëli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa maabudim turam Muhammad alif lam mim mooy alif lam mim mooy ki nga xam ne ci turam yi la nga xam ne bépp tur wu tàmbalee alif rek tabarakallahu moom lay junji nekk turu yonent bi bépp tur wu tàmbalee lam moom lay junji nekk turu yonent bi bépp tur wu tàmbalee mim moom lay junji nekk turu yonent bi wasallam yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñem na wasama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla nag ma fegal dégg nga wax fi ni yàlla nag ma fegalee bi jaayi ci darjaam bi al-asim darjaam ji aji màgg as-su'al nga may laaj ëllëg yawmal qiyaam li nga ma joxoon maanaam demi hisaab di ma laaj xéewal ya wala hisaab wala nga may régler di calcul sama jëf ndax baax naam baaxut tabarakallahu yàlla na ci yàlla musu ñu ñëpp moo tax yàlla nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegalee ci darjaam ju màgg ja nga xam ne moo waxoon ne tawassuloo bi jaayi fay na jaa indi la asimun nag ma fegal ñi di ma laaj tabarakallahu ëllëg yawmal qiyaam xéewal ya ma yàlla joxoon wala ñi demi hisaab di xool ba xam sama jëf ju maanaam yiw na wala yiwut wala sama jëf ju bon ji moo ëpp ju baax ji wala sama jëf ju baax ji moo ëpp ju bon ji loolu yëpp dañ koy xool ci nit ki loolu moo di ak xisaab kon nag tabarakallahu yàlla defal tawfiq te defal ñu dégg ak topp